Yung anjulel bormare songla ga bisa Nyom jozan ke lende zan ka cho an ke ayala ne Yung anjulel bormare songla ga bisa Nyom jozan ke lende zan ka cho an ke ayala ne Yung anjulel bormare songla ga bisa lolu yepp partager nañu bari aussi ci combat fekk na ci ay quel combat kon yalla defé tamit mu dem ah mënu ci dara lolu ñi ko ñaan yalla rek ha wa mais lolu wa lolu mom day dis mais xam nga day dis mais sante yalla rek parce que yalla tay lepp lu mu tek nit ki rek atan nako quoi mais olof ñu gaay nenañ xam nga yalla gu tegg kenn lu mënul lu mu tegg rek bref atan nañ ko quoi mo tax mu tegg ñu mais yalla nañ yalla eufal yeen bi rek wa sama rak yu ñu ma na di nuyu aussi ñom ñep wa di sante wat yalla rek di santat yalla rek di nuyu ñep di balu ñep ak aussi bepp ko xamne dal togn na la wala malay dérangé wala limo wax xam nga gis nga sa bop ma lay djéglu wa di sa ko ñaan ci ñëpp wa di waat waangu ñaan ñom ñëpp mu ñëw japp lañu ci porte ñu xam nga ñaanal ñu aussi xam na tay ñun ñom rek lañu am wa di ñëw japp lañu ñun ñu leen di taal loxo dal ñom ñëpp wa xawu ñu sama gaay ñu ki ci am jaga ci mo jaga nak rek day bëré mom delo ziar mo ni mom sama ay garalu bax nañ mo way bu wala ñu ngi jappalé bu baax mais ñu ngi japp ci combat yi taw lay ñaanal yalla may leen ndam waaw may gi sama bop ci ñom carrément mo wax dega ne yalla ñu ci japp bu baax ñu ngi japp ci affaire yi bu baax ma sha Allah ñu lay di wajal rek lay ñaanal ndam lay wax ñu gom seen bop rek ha seen adversaire ñu xamne am nañ combat mom nañ taxaw rek baña daw bi taw rek affaire bi day soti inshallah do koku mom wolu na len ci lepp la len wolu ha man gan ngay wo ci lamb baye wo wangu jaan yep ñu ñew japp ci combat bi jappale gaay ñom yep ñu ñew baye mo ken yep na ñew jappale ñu garaay yalla may len ndaw ibrahim Ayo
Sebo murid dalo yalem jam begenala agis nga komba de jung koy pare komning dan pare rek komba isak zu wa ñu ngi bi sam deg di mas amuñu sam deg di mas sak zu dal ñuy entre wa gay mom komba yi sax nekul komba yo xamni jaaxal na murid ben komba kesse mom metti moy komba modu jam cer wi gay dan ciow komba bi yaqku barki sayidina mohammed komba bobu moma metti ba fi may wax ak yaw da sa way bima wowe ne ma modu jam jere lañ may jox len la ko wax xawma nga entraîner suba ganaw suba entraîner wo waye bo entraîner chaque jour comme ni nga dan entraîner modu jam jere do moro mom do bum defé lolou bob balegi gis nga resultat bi ku dul modu jam jere maram mi moko man di santé nak modu bodi yu bax da combat am def ma jaral lu ne lu ne ndax sama garala mak mom tedd nañ la lu mat 5 ans mak mom bokku nañ ko nek di ñaanal seen yaay nak fu mu nek yalla xaral waajana ndax vraiment sama mère la won sa yi ñu tassé won dañuy togu waxtaan di ma naan ma nga leen di ñaanal yalla na shaytan bu dugg seen kaw bi lay walay sama mère la won di sama lepp wa di ñaan rek combat yi ñew wa ngu ñaan ñepp ñew japp ci ndax nak len da am lima metti murid nekul ni manam ku nekul ekri nguñan boko nguñan waruñ la jappelé dédé d'accord ma ci yoy gis nga ñun ñun ñepp nguñan mo ñu ñor mairie nguñan bi da am lu muy voté sak at da am lu muy vété bidé manam ku bokul ci ekri bi do ci laal pourquoi pourquoi man lool mo metti manam ku dekk ku nekul ekri nguñan manam duñ la jox ci duñ la jox 100000 may ni depuis bima nekke ekri nguñan sax la la wax ekri nguñan borena fa 3 combat mo suñ ma jox 100000 francs barki sayidina mohammed derem mosuma ko fa laal mais xaliss bobu fu muy duggu mbay jone lay laaje message bi na ci japp xamni manam ekri nguñan ñu fa nekul ño fuf ñu fa nek te dekk nguñan mburwa ya ngi nek ken neku fa te ñom dañuy am combat comme ñun kon ngala way ku ci ama ci combat na ci japp amul ki ekri nguñan la nek ki ekri nguñan la nek gis nga ñun soxla wuñu xaaliss bu ñu duggal suñu poche dedet xam nga lañ lañu bok ñu ñew japp ci billet boy yi ndaw yi mëna am billet dem stade mais du kess yo ci bi ñu tog wala lenen ak lenen lool amna ñi ci japp mais problème bi man lool moma ci metti nañ ci japp ki amul ekri nguñan la nek ki amul ekri nguñan la nek sama premier sama dernier combat be passé amul kep ku dekk ekri nguñan ku fa taxaw jour combat ku fa nek ken ñewul mais pourquoi yexil mang koy santé bu baax da chaque jour sama combat yi da ci japp da ci taxaw tout temps mais nañ baye lolou amul ki ekri nguñan la nek amul ki nekul ekri nguñan maire bi ñun ñeppako bok bitse bi ñun ñeppako bok kon kep ku ci am combat de nga wara laal 100000 par force bu jaaré yoon mbay joon lay laaje message bi nak man la yero baax na ci japp bu baaxa baaxa baax soxla wuñu xaaliss biñ duggal suñu poste dédé ñun soxla wuñu lool ñuy liggéey ñuy santé yalla amna yu bari man nañ ko régler suñu bop mais problème bi xama lan la bo yi ndaw yi nek suñu ginaaw lool rek lañ ñaan di nuyu gaay yépp di wo gaay ci combat yi nañ ñew japp ñu dem stade daan gaay ñibsi waat waajaat yenen gaay mom wax deug fa yalla sama xel dalna tax ñi ngay gis ni da melni mag ñom ño bok ndey ak baye maram mi mom mag waye bo ñu gisé da ngay yaakaar ni sama morom la amul combat bo xamni dina ko jël to woom amul combat bo xamni da koy yel to wawuma kon may sante gaay yeb di nuyu gaay yeb waw ñu ñew japp ñi amatuma luma len di cause premier combat bu taxawé len la lay wax ñewal entraîner bo entraîner rek amatuma dara luma lay wax modu bodu mi bima koy nan modu ken manula du tay barki sayidina mohammed kini gaay li dal gaay ci mom moma dalon ci mom mosuma ko def mbor waye jour biñu contacté mak mom ci la ko ne barki sayidina mohammed gaay ya len man modou defal ko mbor yi entraîner duggu ci gaay ñew bu mu defé lool ba légui lo gis ñaata victoire la fi taxal ñaata victoire la ci am xam nga gaay len mo fi bari nguñan de ngay tok fi nga tok do jappelé nit ki do ko wo téléphone do xam lu koy metti tok fi nga tok di yak derni ak ni lool nonu wax joju duguñu sax fi ndax ñu na sportif lañ lu ne deg nañ ko budé wax ju neex deg nañ ko budé wax ju nakari deg nañ ko kon lool non grawul problème mi xama lan la chaque jour dal ñuy entraîner
ak lu man ti xew man bok chaque jour may entraîne ak lu man ti xew man sama lepp ti yalla la ko wer gisuma doomu adam mo xamanteni yaakar na la ci li gisuma ko kon nak xama lan la gay na ñew bolo japp amul ekri nguñaan amul fi ñun ñepp nguñaan lañ dekk ñun ñepp message bi dal mala jox huma sañon gay nañ ko jot xamni ekri nguñaan ekri nguñaan ak ekri face beno kep fugu do mu nguñaan nek nan lañ di jappelé bu baax bitse bi ñun dañ ci wara bok bu baax wala bok ñun dekk ñu nguñaan murid wala dekk ñu nguñaan lañ dekk kon normalement mbor mu ci am combat mbay jone def la wara jox 100,000 2 millions da xej ekri nguñaan ñu fay am combat sak at bo len konté ñaari nit lay doon wala ñaat kon xaaliss bobu fu muy nek nañ bayyi tiaxaan yi jappelé gaay ñu dem ñun ñepp ay mbor lañ xamanté nañ nguñaan mom ñom lay yemalé mbor mu ci am combat demay dem stade temps bi mako may ñom ñep amul mbor mo xamni man nga wat ni yaro bax waxna mali wala defna mali ñom ñep lay yemalé nak kon nak fu mu nek ni sante yalla gaaya yi ni paré nañ bes bi rek lañu xaar oké jaayef waaw sante ñep rek di sante ñep di sant sama yaay hadi ciow diko sant bu baakha baax diko ñaanal yalla du dal fanam na deug yalla sonna ci ñun lool am di sant fami bi yeb waaw di wo mbori yeb nak wa deug yalla mbori nguñaan yeb kep ku fi tak ngem rek ma ngi lay wo ci combat amal diko dal ci sangu ñaan ba ci suuf ngi wo ñep bayuñu kenn wa di wo nguñaan gi yeb di wo wa medina tama wa wo ñep rek bolem dal ko xamni dal yaangi deug ci japp ci combat ñu lay wo nga japp ci inshallah waaw di sant sumu gaay yeb sant serigne john baakha baakha baax xama waaw ñom fallu ndjay la yi mot kan hélas biram xama sombel john baawuñ ken gaay yeb ñu ngi len di wo wala di wo suma son ben harit baakha baax ablay ñu ngi falé virage waaw lay cede ñu ngi yow bu baakha baax ci combat sumu harit la sama doomu ndey la day son ci man bu baakha baax xama di sant wa sewul wa héritage yeb xam di sant wa cede di len wo ci combat ñom ñep voilà di wo dal mbollem dal di waxale jigen yi yep tamit waaw arrêtou ça way légui na bari ñen ak fan ci xalé yi ñen saay kay légui na ñu len di dopp ci par ay jigen la lool la kay war jigen ñen no saay mo may fan ci jigen quoi saay mo ci am yu bari mais ma len di wo a ñu jam ci combat bi wa di wo ñep rek kama di bawuñ ken di wo ñep wa di wo premier dame serigne john mang koy wo bu baax ci combat diko sant bu baax ma nak sama harit la wala diko nuyu bu baax xama ñi nuyu ñom aw fay ñom adama wa ñom sadio sama doomu ndey bobu ñu koy wo bu baax ci combat wala ñu ngi wo ñep en tout cas contane bu baax te ñaanal yalla suñu borom doy dawle yalla suñu borom bi yeram leen haral leen aljana ñom ñep xama di ñaan jam waaw tay wa rek ñi sant yalla bu baaxa baax tay ñi wajjal ñi ci lamb ji di wo ñep ñu jappal ñu waaw di sant sam nak diko wo ci combat ma deug yalla sam copain sa waj ñu koy wo bu baax tabassene koku mom duma ko may dara ma ng lay wo combat bi sen tabassene xaaliss bu bari la solo koku mom la xam mënu ko pardonner lepp luma bëgg la may jox par force kenn koku dal ak mbaysum sa grand bi ñom ñaar ñoy mom fofa do len ay yett yu metti metti wa di wo nak wa generation 2000 dans au début ñu ngi leen di sant bu baax di leen wo di jital président Touba Diop xama ñom Omar Nguer Badara buñu limé rek dañuy jum Morsen say say bob grand Morsen xama di wo ñep rek ñom ibu dem Dagar Malik Ngom Aliou Mbaye wayuñ kenn ñom Pape Margo ñu ngi leen di wo ñom ñep wax deug yalla di contane bu baax baax ci ñom président Diagne président Fala Fala bob nga xamne tay yoru sa téléphone la ko may téléphone inshallah bu ko dalé na ko may téléphone Diagne waaw diko wo bu baa baa di wo ñep rek bayuñ ken waaw di wo nguñaan xama jaak burway bayuñ ken wa samel jangay xama buñu limé rek joom waaw di wo ñep rek ñuy japp luñu bu baa baa ci combat waaw di wo taximan ni risi ci ñu ngi leen di wo ci combat bu baa waaw sama ku ci melni sama goro fala fala bobu njaga waaw wa risi yep ñoo Abdou Aziz ñu ngi leen di wo ñom ñep waaw amna solo